يفتر في أسنى ابتسام كالبرق أو حب الغمام وضحكه يجلو الظلام كسرج في ظلم ووجهه مدور وهو خميص أزهر وهو بهي أسمر مرتل التكلم كأنما بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki soppi xarit yi seen mbokk Oustaz Ndiaye moo ñëwaat ak yéen ci Zaadu Ramadan seen yóbbalu koor tey ñu fas yéene ubbeekoo hadis boo xam ne saxaabi bu ñuy wax Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ko solo jël ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي علي ورغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له ورغم أنف رجل أدرك عنده أبواه الكبر فلم يدخله الجنة ينتي على محمد صلى الله عليه وسلم dafay wax ci hadis bi nee na رغم أنف رجل ذكرت عنده falam yusalli alayya nee na toroxtaane perta ñeel na ki nga xamante ni waajoo xam ne dañ maa tudd mu dégg ko dañ maa tudd fa moom falam yusalli alayya te julliwut ci man mu ne kooku de perte na perte gu rëy wala torox na toroxtaane gu màgg waaw zukirtu tuddeef nañ may ndaw fa moom falam yusalli alayya te julliwut ci man nga gis ne yonent bi mu ngi bàyyiloo xel xeetam bi ñu xër ci julli ci moom bari lu ñuy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina ba déggee ñu tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gaawal nga julli ci moom ndax loolu tiyaaba ju rëy moo ci nekk bu mu la faat mu teg ci ne raxima anfu rajulin daxala alayhi ramadaanu summa nsalax qabla an yughfara la mu tegaat ci répété waat la mu waxoon raxima anfu rajulin toroxtaane ñaal na waajoo xam ne yaani perte ñaal na waajoo xam ne toroxtaane ñaal na waajoo xam ne daxala alayhi ramadan koor ñëw na ci moom ba dem su man salax ba mu dem ñëw na ba jeex waaw qabla an yughfara lahu njëkk ñu koy jéggal ay bàkkaaram maanaam weeru koor ñëw na nga war ci farloo ci sàggan ci ba weer wi dem ndax weeru promotion la nga war ci góorgóorlu loo xam ne daana sax daanoo ko góorgóorlu nga war a yokk la nga daan góorgóorlu soo nekkee ku daan góorgóorlu nga fexe la góorgóorlu ku daan góorgóorlu yokkal la nga daan góorgóorlu léegi nag bu ko sàgganee weer dana dee weer wi dina fi jógee ko bàyyi la fii te fekk ne jéggalaguñ la say bàkkaar yëpp loolu sàggan rawu ko moo tax mu ne kooku de raxima anfu jaa ramadan su man salax yani daxala alayhi ramadan ñëw na fi yàlla may ko wér ak tal mu fekkee ko amul ngantu bari xoorut lañ digle ci koor ne na ko jullit bi góorgóorlu di ko defut ko moo tax jéggaluñ ko ay bàkkaaram ndax bu ñu waxee ne ramadan njëlbeen ga maghfira la awaluhu maghfira wala njëlbeen ga yërmande la awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min an naar loolu bu ñu ko waxee ne njëlbeen ga yërmande la digg ba njéggal la bu ñu waxee digg ba njéggal la koy joxe ci yow la nekk ci yow lay bàyyee ko lay tax nga jot ci njéggal la ci yow lay jóge ko waaye duut ne moom dañuy wax ne digg ko weeru koor njéggal la rek fekkee nga ko rek bokk nga ci njéggal la defoo benn effort déedéet kon il faut nga def effort ndax jëf la waaye du wax rek moo tax mu wax loolu kon loolu mu ngi lay bàyyiloo xel ne weeru koor di danga cee war a góorgóorlu di ci jëf ay jëf yoo xam ne lay yokk ay tiyaabu ngir nga mën cee jëlee li nga xam ne mooy njéggal mu teg te raxima anfu rajulin adraka indahu abwaahu kibara falam yudxilahu aljanna teg ci waajoo xamante mooy doom ba tey dem kooku itam mu ngi koy ñaanal lii nii yàlla na tuskare dab ko yàlla na xalkaani dab ko moom waajoo xamante ni yaa dund na fi yàlla may ko mu nekk fi di dund génnul àdduna bàyyee ko ba kanam ba mu dund fi ab diir ak ay waajuram ba ay waajuram màggat ci kanamam nekk ay mag mu fekkee loolu yëpp te diggante boobu mu fi dund ak ñoom góorgóorlu ci ñoom
def li ñuy wax birrul waalidayni maanaam toppatoo ñaari waajuram déggal leen topp seeni ndigal bàyyi seeni tere dabu seeni bànneex ci anam gu mu ko mënee loolu góorgóorlu wut ca ba far loola raw ko bañ far génn àdduna ba ko fi wala mu génn àdduna ba leen fi te liggéey ci ñaari waajuram du koy dugal ajana maanaam jëf joo xam ne yàlla ñaari waajur dañ ko gërëm te boobaa yàlla gërëm ko dugal ko ajana ki nga xamante ne moom sàgganee na loolu opportunité boobu yàlla joxoon ko ci ñaari waajuram mu waroon ci góorgóorlu teral leen toppatoo leen déggal leen jëfal leen loo xam ne dina fexe ba dab seen i ngërmaande loolu defu ko ki sàgganee loolu moom lay wax ne kooku tuskaare ñaan na ko kon loolu tamit moom lay bàyyiloo xel ay mbokk yi xadis boobu noonu dañ ko doon laltaayee ngir mottali li nga xamante ni moom ci lañ nekkoon te mooy li nga xamante ni mooy li ñuy sécuriser suñu xol maanaam jëf yu baax yi nga xamante ni moom la ñu waxoon ne mënta ñàkk de nit ki sellal ko jiital ko ci yéene bu sell waaye def ko ci xanam gu xamante ne anam gu sell la waaye itam mu nekk loo xamante ni bu koy def day ànd ak cofeel ci kam koy defal ak nam koy defee ak la muy def ko defee loolu jëf la loo xamante ni dafa am place bu mooy xol ba ñu ne nag xol boobu noonu lu koy sécuriser parce que boo jëfee jëf ju baax ba pare danga koo war a dugal foo xamante ni fu am sécurité la aar ko comme ni nga xamante boo liggéeyee ba am ay koppar danga koy dem denc ko place bu wóor boo xamante ni saa boo ko soxla mën koo jël jëfandikoo ba tey dama jëf yu baax yi ngay def noonu nga ci war a xëree ba def ko foo xamante ni dafay nekk foo xamante ni dañ la ko fay garde gu wóor mooy xol ba kon foofu la moom lay mooy taataan xol boobu di taataan na ñu ne woon am na loo xamante ni il faut nit ki bàyyi ko xel ngir maanaam mën a defar xol boobu noonu lu ñëwati mën caa nekk mu jëriñoo ko ñu ci doon ci la nga xamante ni mooy yéene bu sell ak tawbatu nasuux tuub gu sell yéene bu sell tuddoon ci li nga xamante ni moom mooy ay mahabba sadiqa dëggu nga maa li nga xam mooy cofeel koo xamante ni bu dëggu la ngay sopp ki nga xamante ni moo tax ngay jëf waaye sopp jëf ji ngay jëf mooy kon foofu lañ nekkoon ñu war caa teg bi nga xam ne mooy ba ñuy mujj wax ci yooya te mooy as-sidqu nag mbokk yi nekk na loo xamante ni lu am importance la nit ki dafa war a dëggu ci waxam dëggu ci ay jëfam ndax dëggu ci boppam moom mooy cosaanu jëf yu baax yi mooy aslu amalu qulub maa jëfi xol dafa am jëfi xol nag booy seetlu sidqu moom mooy li nga xam ne moom seen cosaan yi moo tax baatu ci sidqu boo ko seetee dañ ko jëfandikoo ci juróom-benn mbir maanaam mën koo ko xaaj juróom-ñaari xaaj moom sidqun fil hazm mooy nga dogu nga dëggu ci dogu gi nga xam ne moom nga dogu waaye sidqun fil wafaa bil hazm nga dëggu wala nga ñekkee sidqun fil qawli muy benn dëggu ci wax sidqun fil irada dëggu ci nammeel maanaam irada wal qasd mooy volonté nga am volonté bu dëggu ak cofeel ci li nga xam ne moom ngay def namm am ak jubluwaay gu wér loolu la ñuy tuddee ixlaas nga am sidqu fil hazm nga mooy troisième ba nga xam dëggu ci li nga xam ne mooy dogu gi nga xam ne moom nga dogu et quatrième ba mooy nga dëggu ci li nga xam ne mooy fexe ba matal li nga xam ne dogu googu nga xam ne moom nga dogu pour loolu ngi dogu pour jubli ci nga fexe ba matal ko loolu tam dëggu googu tam loolu beneen la cinquième ba nag mooy sidqun fil amal nga dëggu ci li nga xam ne moom mooy jëf sidqun fil amal bi an yuwaafiqa zahiruhu batinahu waaw jëf nga fexe ba biir jëf ji ak biti jëf ga daal di dëppoo waaye ba mën ngaa jëf-jëf joo xamante ni ci zahir nit ñi mën nañoo gis mu rafet waaye fekk na biir ga léeg rafetut boobu dëgguwut jëf ji dëgguwut ndax ni mën a taxaw julli gi rafet lool waaw matal rakaya rukon yi lépp matale ko ci zahir ni waa fekk ci biir ga waxul dara waaw la mu war a wax ci biit manqué na kon loolu zahir ba ak baatin ba dëppoowut kooku sidqu amu fa sidqul amal amul foofu noonu loolu lay wax mooy sidqun fil amali bi an yuwaafiqa zahiru batinahu loolu mel ne kal xushu'i fi salaati ni ki lu mel ni toroxlu si biir julli boo koy julli da ngay ànd ak toroxlu gu mat sëkk loolu dana la may maanaam lépp li ngay def si biir ak li ci biir daal di am ak dëppoo bu juróom benn bi mooy sidqun fi tahqiqi maqamati diini kulliha te boobu mooy ba ci gën a fort nga fexe ba dëggu ci maanaam li nga xam ne moom mooy maratibu diini yi nga mën koo taxawee ci nam bu ci nekk nam gën a rafete nga ne maratibu diini yi sala al islam al iman al ihsan yoon yooyu mënta ñàkk nit ki bàyyi ko xel ci ak jaamu yàlla mooy sidqun fil aqwal wa sidqun fil af'al yooyu dafa nekk yoo xamante ne lu am solo la moom ndax moo laal jëf ji bu tegoo ci sidqu rek bu amul sidqu dëggu ci li ngay def rek li ngay def mën naa bañ a mat
na mu war a matee du ko matee waaw parce que moo tax ñu tuddoon siddiq Aboubacar siddiq loolu mu ngi jógee ci as-sidq waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañ ci benn xadis jàngal ñu ne alaykum bi sidq fa inna sidqa yahdi ilal bir nee na maa leen di dénk lan sidq dëggu ndax dëggukat da leen di yóbbu ci birru da leen yóbbu ci ak mbaax birru moom làmb na mboolem xeeti mbaax yi gëm yàlla ak la ci topp yépp mu ne wa innal birra yahdi ilal janna te birru da leen yóbbu ci ajana sidq da leen yóbbu ci birru yóbbu la ci ajana birru mooy mbaax waaw mooy gëm yàlla ak lépp loo xamante ni jëf ju baax la rek loolu mooy la yóbbu lan ajana waaw mu ne nit ki de du dañ ma zala rajul wa ma yazalu rajul yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda allahi siddiq mu ne nit ki de du dañ di dëggu ci léppam di dëggu ci waxam dëggu ci jëfam di topp mbir yi nga xamante ni di sàkku dëgg fu mu toll rek moom lay dëgg rek loolu lay topp waaw di ko sàkku topp yoonu njub topp dëgg mu ne nit du dañ di def loolu fekk ba ko yàlla di bindee lan fekk dañu di def loolu rek yàlla da koy bind ci ñi nga xamante ni dañuy tudde ay siddiqin waaw te yuktaba inda allahi siddiqin ba yàlla bind ko sax mu nekk siddiq kon nga gis ne sidqu lu am importance moo tax yàlla wax ci alquran walladina amanu billahi wa rasuli ulaika humu siddiqun gis nga wa shuhadaa'u inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum walladina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim waxaat ñu innamal mu'minuna alladina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humu sadiqun gis nga bee siddiquna la wax siqatu mubalagha la beneen bi mu ne ulaika humu sadiqun ñooñu ñooy ñu way dëggu yi dëgg nag gis nga ñu gëm yàlla gëm yonent yi te taqalewuñ yonent yi dañu gën a gëm yëpp boole yëpp gëm gu mat sëkk ñooñu siddiquna lañ ne ñooñu ulaika humu siddiqun fii mu ne la ñi nga xam dañoo gëm yàlla gëm yonent yi daal di tuub gu set te sell daal di def jihaad ci seen alal ak seen bakkan ci yoonu yàlla mu ne ñooñu de ñooñu ñooy as-sadiqun kon mbokk yi loolu mbir la yoo xamante ni nit ki war na koo bàyyi xel ci yoonu jaamu yàlla bàyyi xel li nga xam mooy tawbatu mahabbatu as-sidq in uridu illa al-islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa anjalun du rasami yaftaru fi asna ibtisam kalbarqi aw habbil ghamam wa dahkuhu yajlu adh-dhalam kasurujin fi dhulami wa wajhuhu mudawwaru وهو خميص أزهر وهو بهي أسمر مرتل التكلم